ba tey ñu tase fi ak Astou borom ñuulaayu kaaba gi jongoma loolu Astou ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax. ñu bëggoon xam lan moo waral sa présence ci ngénte bi. waa li tax ma ñëw ci ngénte li mooy dërëm suñu xarit la suñu mbokk artiste la bu baax bu bëgg ñëpp mën a defar waaw wax dëgg yàlla bu xewlee ñun faaw ñu ñëw ak lu ñu jàpp dañuy ñëw loolu tax ma sama teewaay tey fii. mën nañ xam ba xam Astou am na jëkkër wala amagul. non Astou amagul jëkkër nag. ak Astou ni mu jonga maay lan la xale góor yi di xaar. ah waa xam naa daa am lu ñuy xaar rek. da ngay laaj si millions yi wala est-ce que du Astou mooy laaj millions. non mais say millions yoru ko déedéet. lan nga ñuy wax ci li nga xamante ne ni nekk nañ di ko wax Sénégal Thiessois en tant que Thiessois ñu naan Thiessois yi dañuy woor dañuy lii ndax li nga xamante ne Idy daf ko def léegi loolu lan moo ci sa xalaat lan mooy sa gis-gis. mais man pour man loolu man su ma ko déggee du lu may mettitlu parce que nit ku nekk rek da ngay xool nit ki ni nga mel yow ci sa bopp jugé loolu man dama ne Thiessois gisuma benn Thiessois bu am problème gisuma benn warkat Thiessois man bokkuma ci warkat yi te samay morom it yaakaar naa ne bokkuñu ci warkat yi Thiessois yi daal baax nañu bëgg nañ nit mën nañoo teral gan comme ndar-ndar yi rek amuñu benn problème. ok Astou ñoo ngi lay remercier merci. waaw dërëm moom da di suñu jaamiñ bu baax dëgg yàlla ñu bokk lu ñu liggéey amul problème ku gis rek defee comme sa bopp dërëm moom ba ñu xamee moom yi ba ñu xamante ne yàgg mais wax dëgg yàlla lu baax rek laa xam ci moom dafa baax bëgg nit dërëm su lay xool sax du sigg bu baax la macha allah moo tax mu wooñu rek ñu teew ci bésam bi waaw Thiès moom dégg naa ñu ne ñëppay théâtre mais Thiès moom Thiès dañoo bëgg aar man moom wax dëgg yàlla théâtre dama ko mës a bëgg moo tax ma ciy nekk benn par benn rek ba xëy na yàlla baax na non instant bi gëj naa tourné ci corps ba parce que damaa amoon fracture si tànk mais corps bi joué naa kooru Dërëm Gaajo kër comité bi joué naa ci Meles joué naa tamit le fils du procureur li may joué daal bari na